ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yu tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. mu mel na dikkat nañu di ziyaaro ñëpp ci seen télévision bi di Gandiol TV tabarakallah, ci seen émission bi di Babul Huda. fan yi ñu nekk ci sangu-sang yi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waxoon nañu andi fi jaar-jaaram ci ay waajuram ci ay maamam. tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kenn réere woon mbir ci ne yonent bi amoon na taar. kenn réerewul mbir ci ne yonent bi mbindam mat na. waaye yàlla subhanahu wa taala ba mu koy tagg daf ko ne wa innaka la ala xuluqin azim. kuy wër jikko yu mat, kuy wër jikko yu tedd, bu ñëwee ba ci yow rek na xam ne yegsi na. mënatu ko ami feneen. lépp luy matali jikko doomu aadama def na ko ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu waral nag yàlla ne nag nit ñi nga xam ne bëgg nañu nite, li ma leen di dénk mooy nañuy roy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. yàlla ne li ma leen dénk mooy ku bëgg nekk nit ku nite na nga roy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jikko yi nag di jikko ya nga xam ne nit ki war na fexe kémte lay kàttanam roy ko ci yonent bi. bokk na ca at tawaadu, mooy wàcce sa bopp. nit dafa war a wàcce boppam comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ci misaal wàcce sa bopp na mu baaxee, yàlla dafa yebal ñaari malayka yoo xam ne bii mu ngi ci kaw bii mu ngi ci suuf. nit ki bu fekkee dafa wàccee boppam, malaaka bi nekk ci kaw daal di xëcc boobu yëkkati ko ci kaw. ba nit ki dafa ñëw di rëy réeru na wane ne maa toll ni, malaaka bi nekk ci suuf jël boobu daal di ko xëcc ngir ko wàccee. kon man tawaadaa lillahi rafaahu llah. ku wàccee boppam ngir yàlla, yàlla yëkkati sa daraja ci daraja yu kawe. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekkee woon. doy na ci misaal nag avion. xale bi dafa ànd ak papaam dox ba si yàgg romb benn avion ci suuf. ñu dox ba si yàgg mu ne papa ji lii lan la, papa ji ne ko lii avion la. mu gis na mu rëy, loolu yëm ko. waaye mu doxati ba si yàgg seen avion bi naaw ci kaw. mu ne papa ji la ci kaw lan la. papa ji ne ko lee tamit avion la. papa ji ne ko lee avion la, bu ñu romboon tamit avion la. xale bi ne ko li ma jaaxal mooy ba ñu romboon moo ëpp bi ci kaw. papa ji ne ko pourtant yëpp a tolloo de, bii dafa nekk ci suuf moo tax ñu gis ko mu rëy lool. kon ku wàcce sa bopp da nga rëy ci bëtu nit ñi, yàlla rëyal la. waaye benn dafa kawe lool moo tax mu xeebu ci bëtu nit ñi. ku yëkkati ko rek rëy rëylu, yàlla nee na ma tuuti la ci bëtu nit ñi. kon fa tabarakallah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngoog nañu ko roy ci wàccee boppam. ndeysaan am na bés mu ànd ak gaañi
ba am lu ñu war a togg lisan ñu ne na ku nekk tippoo li ngay def am ku ne man tàmmu na rendi am ku ne man tàmmu na fees am ku ne man tànn na uti ndox yonent bi ni tekk waxul ba léegi ñu yonent bi la nga taamu yonent bi ne man tànn na dugg ci àll uti mat ñu andi ko togg te pourtant moo gën ñëpp ay xoolal la mu tànn lépp ngir wàccee boppam da daan wax ne kulu kama yakulu abd jël ndabam teg ci suuf da daan di lekk ne man damay lekk comme jaam na moo lekkee di sat xoolal ma loola rek waaye mu mel ne tamit ñu war a roy ci moom di jéggale di jëllale kilifa dafa jéggale kilifa dafa jëllale xoolal waa ji ñëwoon ci moom rek indi jaasi tim yonent bi ne ko kan moo mën a tax ba duma la rey tey yonent bi ne bërët ne ko Allah yàlla waaja tiit ba jaasi bi daal di watt yonent bi for jaasi ja ne waa ji léegi nag kan moo mën a tax ba duma la rey waa ji ne ko xanaa sa njéggal yonent bi ne ko jéggal naa la demal xoolal kookoo baax xoolal waa Màkk la ñu ko defoon génne ko Màkk xatal ko mu génn Màkk nangu alalu jullit ñi ay gis nga yonent bi ba mu nekkee Madina ba am doole di set ñëw def fatxu Màkk waa Màkk tiit nañu ndax gis nañu doole bu mu àndal def nañu délégation ñëw ci moom ne ko lu xew lu la tax a ñëw yonent bi ne leen maa tazunnuna anni faa'ilun bikum lan ngeen xalaat ne moom laa leen di def fa Màkk ne ba yow day axun karim ba mbokk mu baax nga ku tedd wa mu axin karim doomi mbokk ku tedd nga waaw say mam yi moom ñu baax la ñu woon te pourtant mënoon na leen faagaagal xool lañ ko defoon démb mu ne leen izhabu fa antumu tulaqaa dem leen boyal naa leen libéré naa leen xoolal ma kooku rek kon war nañu roy ci moom di jéggale kon nit du tekki ne mën naa fayu rek naa fayu di nga dem ba mën naa fayu nga ne jéggale naa di bale di jéggale di jëllale loolu mooy jikko kilifa comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yaakaar na kilifa mënta nekk kilifa ba raw daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kilifa yi nañuy roy ci moom di jéggale te di jëllale loolu mooy jikko kilifa tabarakallah. waaw yii xeeti baax moom fa mu jóge Tina Couture daal tegul loxoom fam ko tegoon ndax dawul sàll yaay ndeer yii ñaw yu jongama yii robb yu classe yii ñaw yu fésam ñaw yu góor tamit waxaale wu ma ko ndax Tina Couture ñooy ay téer yu complet ci bépp fànn day dépendre rek ci li nga xam ni moom la client bi bëgg ndax bëgg-bëggu client ni rek moo leen fa bàyyi ñoom Tina Couture sopp na bi kon nag gaawal gaaw daw fekk leen fanu ne ngir rek nga mën a am ci xeeti baax yi nga xam ne ñoo ngi koy defar ñoom Tina Couture sopp na bi sorewul dara nag fi mu nekk mu ngi Zac Mbao boo ma dégloo tuuti rek ma wax la fa nga xam ne foofee la ñu nekkee ci Zac Mbao wàcc pont bi tuuti dox tuuti boo doxee tuuti rond-point bi ngay njëkk a jot rek ba fa taxawee tourner sa gauche daal di gis la nga xam ne mooy Tina Couture wala sax bul di sonal sa bopp taxawal ci rond-point boobu rek daal di woote ci numéro bii nga xam ne moom la ñu lay jox 77 148 84 92 wala nga woote ci 77 545 67 78 bu ko defee nag ki nga xam ne moo la war a jël si génn fekk la fa nga xam ne moo di rond-point boobu la daal lay jël si andi la ci place bi teral la dalal la waxtaan ak yow bég ak yow kaf ak yow fo ak yow re ak yow ba nga kontaan ñu soog la ñëwal la nga xam ne mooy sedd sa xol lool kon nag Tina Couture yemul rek ci ñëw kase yam ci waaye déedéet daf lay ñëwal ba noppi sañsel la bu baax a baax daf lay ñëwal ba noppi taqal la ay bijoux yoo xam ni bijoux yu kenn mësta gis la bijoux yu classe yoo xam ni yu toj la yu jongama yoo xam ni foo ko taqee rek ñu laaj la ana fan nga jógee kon nag gaaw leen gaaw seeti waa Tina Couture sopp na bi
waaye tamit ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon koo xam ni ki ak njabootam ku nooyoon lewet ak njabootam xam nga léeg-léeg ñu dégg yu benn kër goo xam ne bu ñu nee borom kër gaa nga ñëw rek ku nekk daw fatu ji loolu di jikko ju rafet waaye borom kër dafa war a am ñewent ci njabootam nga xam ne njaboot gi danañu ko ñeme waaye duñu ko yab kooku moom ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal bu daan ñëw rek alxasan ak xuseyn ndeysaan ñëw war ci kawam mu leen di raamal muy raam ak ñoom léeg-léeg mu génn ci mbedd bi xale yi ne ko kay defal ñu comme la ngay defal alxasan ak alxuseyn ndeysaan lépp ci lewet kilifa ak njabootam ñimel boppam ay soxnaam ku ci mel ni que suñu yaay Aïcha da bari na lu ñu xam tey ji suñu yaay Aïcha moo ñu ko xamal te nekkoon koo xam ne tamit ak yonente bi daf ko jege woon lool ñimel ko boppam déjà am na bés jékki yonente bi ne Aïcha nañu rawante fekk Aïcha mu nga oyof ñu rawante Aïcha gën a gaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamono di dox ba Aïcha am yaram ñu ne ko ay wane ñu rawante waat ñu rawante Aïcha xaw a diis yonent bi daal di ko njëkk mais xoolal oyof te goowu nekkoon ci yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye ba tey ci Aïcha na mu ñimel woon boppam yonent bi ñimel boppam soxna yi di san Aïcha am na bés mu ngay ñëw di san ba njëkki puso ba daal di ko réer yaay Aïcha keroog nit na fu ne xool gisul dara lu ne def na ko waaye gis nga rek yonent bi dafa dugg si rek leeru yonent bi jam puso ba mu mel xati di san ne rëy yaay Aïcha daal di for gis ko daal di for te xool pourtant nit na ak lampe bu ne mun ko gis ay leer yonent yi moo marqué ci puso ba mu mel xati Aïcha daal di for xool yonent bi si yàgg daal di muñ ne ko mosuma la bàkk de waaye tey laa lay bàkk nag du ma géwél kenn de waaye yow tey laay nekk sa géwél yonent baa ngi koy dégloo rek ne wa ajmalu mink lam tara qattu ayn wa akmalu mink lam talidi nisa xuliqta mubarra'an min kulli aybin wa ka annak qad xuliqta kama tasha ne yow daal yaa ngi nii rek giñ naa ci yàlla ne ku la gën a taaw sama bët mësu ko tege ku la gën a rafet li jikko sama bët mësu ko tege góor gu la gën a mat mësuma ko gis góor gu la gën a mat la jikko mësuma ko gis te jigéen mësu ko indi ci àdduna yow daal yàlla daf la bind amul benn ayib bu la topp bu dee ci wàllu bindin la 0 faute bu dee ci wàllu jikko ji la 0 faute dafa mel ne sax li la yàlla defal yaa doon choisir na yàlla man dama choisir nga defal ma nii tabarakallah kon kooku mooy sangu-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaru woon lool nag sa bu musana dox nga woo ko moom day san dana ëlbati ko taxaw jàkkaarloo ak yow ne la wuyu naa la nga wax xoola yar googu rek yamu ca tamit bu musana dox nga gis na muy doxee ndànk dafa ne waaxu dafay yóbbu taaru nit muy dox bu dal ci kaw suuf lisan bu daan ree daawul xàqatay nee na alqahqaha min ash-shaytan loolu ci shaytaan la bokk lisan reeyam lu mu daan def da daan muuñ lisan da daan muuñ amoon na ñaar ñoo xam ne ñoo nekkoon ci wetam ndeysaan di ko reeloo ndeysaan ree bu rafet boobu mu daan ree di muuñ ndeysaan bay xoolal loolu rek lépp ci oyofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii di Nu'man ak kii Abdullah ay ñaari comédien la ñu woon daan nekk ci wetam rek ndeysaan di ko def affaire comédie di ko reeloo ndeysaan xam nga loolu dafa baax ci nit waaw am na bés ndeysaan mu toog ñuy saba si yàgg am waaju ñëw benn kilifa kenn Nuaym daal di woo waajal ne ko gis nga kee toog ne muy Abdullah mi ñuy wax nii mu nekkee sama jaam la xam nga lan laa bëgg jëlal buum rek may naa la ko demal yeew ko nga yóbbu yéen te baa ngi xool de mel ni ku seetaan film rek te seen waaj ànd xel mu dal nag jël buum rek di yeewi kee
mu ne ko bu mu wax nag moo gën a neex làmmiñ nag. mu daal di yegg ba ci waaje Abdullah jël boobu commencé yeew ne ko looy def ni mu ne ko kee toog ne muy noy moom moo ma la may nee na jaamam nga naa la jël yóbbu la nekk duma jaamam mu ne ko doo fi waxee na ndax nee na dangaa neex làmmiñ yénente baa ngi toog di ree rek dafa ree keroog di san ba di san tabarakallah. kon mu nga kilifa la pour wane rek ay jàngaleem moo tax ñu andi lenn ci ay jikkoom tabarakallah. ñu war koo roy nag ñu kéemtalaay kàttan ndax yàlla ñu ko digal te yàlla taggeew ko lu dul jikko ju rafet. kon ku nekk si ñun na nga fexe ba nga fóotaat sa bopp defaraat si jikko nga xam ne bu ëllëgee bu ñuy woo xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga mën a génn bokk ci ñoom. waaye nag jullit pur la te nanguwoo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa day xaw a doy waar. kon nañu roy ci moom sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ziar suñu caméraman bi di Sey Pape Maguette Fall tabarakallah ci liggéey bu rafet bi ak waa Gandiol TV ñu koy bàyyi xel tabarakallah. mu nekkoon seen mbokk yi daara Oustaz Djibi Diouf wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.